للمنتخى ومن به لكلت. mbokk yi boo leen bëggee jot suñu vidéo da ngay abonné Bichri Ngabou TV bul fàtte laal cloche bi te ngay sem di partager vidéo yi ak Baye Cheikh Lo Bichri. Serigne Abdou Khadir Lo mi doon def waxtaan wi waaye da koo bind ci turu waa daayira bii di soppay Serigne Saliou Mbacké bu jataayu taay boobu jàll Serigne Ibrahima Khadir Lo moom Baye Serigne Ndam ñu ngi koy siyaare bu baax moom mboolem ñu àndal ca kon abiyaat yu sëñ bi day jëm ci Serigne Abdou Khadir Lo mu sosoo ci waa daayira bi Serigne am sooy mi doon ko yaxal njërali teew tay sooy amee yi mébét xaw ma lu lay téye dëgg la de ku man na fàtte démb njërali teew tay soo cay amee yi mébét xaw ma lu lay téye suñ cant bii dafa amoon fuñ doore mu tiisu di wagg ba tey muy maare loolu wolof wax nag moo taxoon ñu bind ay bayit jëmale ko ci suñu baay suñu sëriñ sëriñ Abdou Khadir bii toog ndax fàtte démb waruñu tey xëy na mbir mi xaw naa rëy waaye dafa amul fu mu doore ndax at ma ñu koy tàmbali ci kër maam Saliou ni nga gii julli nañ korite ba julli timis ba noppi nga xam ne heure boobu heure balante àq la mu dagg yitteem yépp ñëw dañu defal waxtaan bi fii te ba mu koy def lu ci ëpp ci waxtaan ba Quran da jot te boobu ba tey ñu ngi jàpp ci ndigalul Baye Cheikh mii nga xam ne mooy jëwriñu daayira bi jaaree ko ci sama tur yuruñ luñ la jox waaye yor nañ suñu xalima pour delloo la njukkal bismillahi rahmaani rahim waaye nag ñu ngi ko tënk ci Serigne Abdou Khadir Lo sëriñ bi may bëgg a way baax na te maandu du dugg ci lu warul du laal lu juumu sëriñ bi may bëgg a way baax na te maandu du dugg ci lu warul du laal lu juumu ràññee na yaatu na sax mbiram la ki may bëgg a way xàmmee na yit la ca tur wa moo di ayn baa daal alif laam xaaf daara sant wallaaw waaw xaala ca tur wa moo di ayn baa daal alif laam la xaaf daara sant wallaaw waaw xaala Abdul Xaadiri nahnu laa tuddaa yinuka fa daynuka minna lan nu'ti ajruka Abdul Xaadiri nahnu laa tuddaa yinuka fa daynuka minna laa nu'ti ajruka bantamulee mu jafe lool nga jàpp amun safay xanaa ba yegg bu rabbu bantamulee mu jafe lool nga jàpp amun safay xanaa ba yegg bu rabbu danul nekkat mbaax joxe la nga soxla sa temps nga nu jox gën a seer wurus la danul nekkat mbaax joxe la nga soxla sa temps nga nu jox gën a seer wurus la ay ndaw fu yëkkatee dara sëriñ bi nga nekk seen ginnaaw yaa upp taal bi ay ndaw fu yëkkatee dara sëriñ bi nga nekk seen ginnaaw yaa upp taal bi at ma nu doore woon daal suñ cant gi bisub kori la woon gannaaw timis gi xaqapaha rahama bi sillatina wa tarakta aada réew mi li saxsina xaqapaha rahima li sillatina wa tarakta aada réew mi li saxsina amanoon nga ne damay doxi ay bokk xale yi le dañuy caaxaan jërul ko daan nan demit ba bis bi daal di jub si loo ndaa nga di ñu soñ yaa di gor si daanan demit ba bis bi daal di jub si loo ndaa nga di ñu soñ yaa di gor si rogganti nga nu jàppale nga nu yow ku baax nga wolof dane ku waay teral tëral ko rogganti nga nu jàppale nga nu yow ku baax nga wolof dane ku waay teral tëral ko lawlaaka nuqsimu laa yaquumu yawmana li kulli amrin sababun fa anta sababuna lawlaaka nuqsimu laa yaquumu yawmana li kulli amrin sababun fa anta sababuna
waar nga nu dañu lay ñaanal ci buur bi nga am ngërëmam teg ci bu sëñ bi waar nga nu dañu lay ñaanal ci buur bi nga am ngërëmam teg ci bu sëñ bi hayyakallahu shukran merci thank you for you guidance hayyakallahu shukran merci thank you for you guidance assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Serigne Abdou Samad ak yi ndeysaan seel na lool te lu jaadu la ndax lu war la yàlla sëriñ bi fay la ndax wax ji tegu na ci xam-xam masha Allah xam ne mooy Samad bismillah ci lay dalee samay bayit di sant buur bi yàlla xam ne mooy Samad may jéem a woy saa waaju baax bu ñëpp xam oyof na lool te sell yiw na ngeen ko xam dinaa filim jikkoom yu baax yu tedd ya ba gaa yi xam ki may waxal ku tedd la ku maandu lool oyof na lool te dëddu na lu dul lu baax doonul itteem ku tedd la ki may waxal Sëriñ Xalil moo di turam santam di loo ñépp ko xam ku sell la oyof ci saayir te gis na lool ci baatinam tey nit ko am fulla te am xorom ñépp ko miin man maa ngi ñaan ci yàlla nag akub yoneen mu sàmm ko wéral ko nag ba kenn duroo Sëriñ Xalil day nit ku woy day nit ku Sëriñ Xalil day nit ku woy day nit ku baax ku ñépp xam te fonk lool Seexul Xadiim ki ñépp xam ki may waxal ku woy neex jugal màggal ki may woyal kum neexul it jugal ki woy mu leen ma yen du jaw du xas du yàq der fu man di doon te du koy tam lu way jàmbal mu faj ko moom du jaw du xas du yàq der fu man di doon du koy tam lu way jàmbal mu faj ko moom no fekk rek yaat di roy Seex Bamba tey nit ko xam ku la dëggam weneen ba sakat sëriñ bi jaji ba mooy tànkam ba jàkka ja daara ja defar toolam ba defar na daara ja defar jàkkam ja dundal jigéen ñi it tabay toolam ba fii lay taxaw di ñaan ci yàlla ak yeneen mu def ma may murit bi sopp sëñ bi moom wasalaamu aleykum wa rahmatulah